asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey ñoo ngi fii ci esplanade des mosquées bi nekk ci Tivaouane bu Seex Seydil Hadji Malick Sy mbokk yi ñu toog ceeg sunu mbokk Moustapha Cissé dëkk Gambie waaye nekk fii yor fi daara ju mag ànd ak mbokkam mii mu dendal ci ndeyjooram tabarakallahu tey nag mbokk yi ñuy wax képp koo xamante ni bëgg ngaa xam lan mooy say farata ci koor ak mbaax yi nekk ci koor ñu ngi bëgg nga abonné ci YouTube bi Mame Ndokh TV di ñu suivre bis bu jot la cay xew Moustapha dina ko waxtaan ak ñun Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax. tabarakallahu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh El Hadji Mbengue Diop sama xarit sama soppe ñu ngi lay nuyu di la ziar tabarakallahu di nuyu Hadj Babacar Seck suñu baradura suñu xarit waaye nag nga may ma rek ma nuyu xaasal nuyu ak ziara istimdaadiya xalifa général bi Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour di ko nuyu di nuyu mboolem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick tabarakallahu ñuy dellu si xam naa émission koor lañ koy tuddee waxtaan bu jëm ci wàllu koor ndax am na solo arab day wax ne wal bas li kulli zamanin maa yulaa'im fexeel ba jamono ju ne lu mu laaj yére ba mu laaj nga sol ko jamono ji yére bu mu laaj mooy waxtaanu koor nag suñu borom insisté si borom xam-xam yi dañ ne koor ndax dafa am ci farata yi yoo xam ne doo ko fekk ci alquran am yoo xam ne di nga ko fekk ci sunna am yoo xam ne danga koy fekk ci lijma am yoo xam ne ci qiyaas nga koy fekk waaye koor gii ñu nar a waxtaanee alquran moo ko njëkk a saxal dinaa la wax keñ la koor wàcc ci lislaam insha allah su ko defee sunna saxal koor muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lijma saxal koor soo jàngee usul lijma mooy li nga xam ne boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne lii ñëpp la war ñan la war nag insha allah soo nu toppee ci émission yi dina leer ci yow su ko defee waru koor ci lislaam ci alquran xam naa aaya boobu dëgg firi bi du fi xaj benn aaya la ñu tënk waxtaanu koor gépp insha allah mooy aaya boobu sunu borom ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun soo nu mayee temps ñi leeral aaya bi luy tolloog suñu dégg un mois insha allah Haj Babacar koor keñ la wàcc ci lislaam ñaareelu at ci gàddaay Seydina Muhammad yonent bi li muy nekk Màkka yépp ba mu amee 40 ans la ko yàlla yónni wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan ismada jazlun bila wahami la seen Haj Maalik wax 40 ans mais ba Jibril ñëwee na ko sama borom mbaa yëg nga yonent bi balaa yàlla di ko yónni xamoon na ne moom yonentu la loolu tamit faaw lépp Seydil Hadji Malick moo nu ko jàng balaa yàlla di ko yónni moom xamoon ne yonentu la mais xam nga lan la xamuloon mooy kañ la nouvelle bi di ñëw ndax wa a'lama allahu hadina nubuwatuhu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasab moo dene ne yàlla ba muy xamal yonent bi na ko yow yaay doon yonentu bi nga xam ne yaay sangu yonent yi yàlla bindagul maam aadama mais lu mu xamuloon mooy kañ lay am ndigal pour doxal daañ ci ñëw ci biir waxtaan bi mu gën leer insha allah ba ko yàlla yónnee amul julli amul woor amul azaka amul dara lenn la soxla woon mooy tawxiid te mooy defar xol yi soo ñëwee danaa la tuddal kalimatu shahada nga ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulillah mu jeex def na ko durant 10 ans yoo xam ne yépp kalimatu shahada mooy ponk ci l'islam seul daan nañu julli nag daan ci ñëw insha allah daan nañu julli ndax wala yusalluuna illa fi shi'abin iza mashtada usrun fa yusrullahi fi amani si xajmaal nee ne suñu daan julli dañu daan làpp di ko def durant 3 ans ndax wa kaana da'watuhu sirran salaasa sinina fan mu ne yàllahu inda daaril arqamil xasin kër ga ñu daan làq bi julli si xajmaal julli boobu léegi ban julli lañ daan def ndax boobu julli juróomi ñëwagul yàlla moo na ko ittabi millata ibrahima hanifan toppal sa yoonu maam sa yoonu idol muy maam ibrahima diinam ñaari raakaa lañ daan julli yonent bi moom la daan julli balaa julli di wàcc mook saxaaba yi ko gëmoon mu def ko diiraaw 10 ans ba nubuwa gi di am 50 ans 10 ans tombeeg muy am moom 50 ans si la ko yàlla rañaane moo tax daa ma ne wa fii zakin qad xalat min shahri mawlidihi min an-nubuwati an amul hubbi lil xusali ba mu ko rañaane si la ko jox julli kalimatu shahada la ak julli waaye boobu fekk na pas-pas yépp dëgër na moo tax ba julli ñëwee saxaaba yi attan ko dañ def beneen émission boo xam ne wàllu julli la insha allah ñu julli at ñaari at ñetti at mu jógee Màkka
dem Madina ci ñaareelu at bi ci la lii ñuy waxtaanee tey muy aaya bi wàcc